Ok, salam alaikum. Ñu ngi passé wat delu ci ak yeen ci ñaarelu vidéo bi. Mom nak ñaarelu vidéo da way def dañ ci ñent yu bokul. Benn bu lañu def ko ci benn jëm bu dé situation bi laaj nako bu dé galankor nañ sama candidature. Kañi fa kañi wara tan ci candidat gënu ci ñent yoyu. Waxon nañ leen ci vidéo bu ñëkk bi lan moy stratégie bi ak naka lañ ko fasiyene doxale buñ ci tollé bu ngeen déglo vidéo bi ngeen doy fekk lañu xalaatoon amna moy ñoom seen plan bi ñu laloon ta plan bi ci bluñ ci dul liquider Ousmane Sonko liquider pastef fexé ba candidature Ousmane Sonko du musa am fexé ba liko wara téé muy passef totu fi nek waye it fexé ba kenn ko xamné bok nga ci passef wala jégg nga passef do nek candidat waxo len fan lañu bëggona jaar ba lolu ñu lal ñoom ñu lal liko lolu waxon na len ko ci premier vidéo bi kon vidéo bi bu ngeen ko dégglo rek moy lañu dégg né fa lañu bëgg jëm té ñaan Yalla mu wañé ñu na am wara tax nañ ñu défar waat xolat ñu stratégie vidéo bi ma lay fassiyene ci waxtaan ak yeen ci tanné waxon na leen ni da nañu fexé ba jallalé lu ëpp benn candidat man mi sax sama candidature bu jallé du téet nañu fexé ba jallalé yeneen candidature dañu fexé ba déposer une candidature fexé ba ci candidature yoy mo am yu raw bu gannaaw lool nak dañ delu ci tan tan gi fat ma fatale ni li mo xor moy tanef bi ñaar la himma ma tan proposer kenn ne ki moy candidat bi ñeneen ñepp daldi bayyi sen candidature ñew japp ci gannaaw ñu dem ci élection yi gagné ko ci katanu yalla wala bok ma tan kenn ne ki moy candidat bi waye bu fekke bu don fek na ci jamono joji yalla jallale lu ëpp benn ci suñu candidature ñeneen ñi ba bañ leen wax ñu bayyi sen candidature dañuy maintenir sen candidature mais day doon candidature bo xamne day dolel candidature principale bi ci ban anam moy ñun ñëpp dañuy bokk benn programme muy programme bi nga xam ne moom la ñu tënk liggéey ci depuis ay ati at présenté wul ko Sénégal yi 2019 gën koo toggaat nag defaraat ko muy programme Sonko président ñu bokk ñaareel bi mooy ñu gën a yaatal suñuy temps d'antenne bu ñu waroon am benn temps d'antenne ñu mun ci am temps d'antenne yu bëri yo xamne benn bu nek nak programme bi ñu bokk ñun muy programme commun bi candidat bi ci lay jukki benn poñ wax ko Sénégal yi ba Sénégal yi xam fa lañu bëgg ci ak ñoo moy la am solo ñettel bi moy ñu mutualiser ci suñu campagne moy ñu fexé ba candidat ak ñu muti tollu ñu dajale len def benn taxaj ba campagne bi yomb ci kenn ku ne ci ñoom mo xam dañuy def benn caravane nationale unique bokk ko wala bokk ci lu ëpp su dee campagne 20 jours la mu tuuti tuuti ñu am 15 jours yoo xam ne wala 10 jours yoo xam ne ñoo koy bokk benn caravane nationale ñu dajale suñu doole ndax campagne dafa métti dafa laaj xaalis bu bëri laaj ay moyens laaj ay oto laaj sécurité laaj dund du lu yomb waaye bu ñëpp dajee day gën a yomb te Sénégal it nañu xam ne ñii ñoo bokk projet muy beneen affaire boo xam ne lu am solo lay doon ñaari possibilité yooyu moo am waaye dinaa ñëw ci lan laa tànn ci ñaari possibilité yooyu balaa balaa may dem ci loolu dama leen di wax lan laa tànn ci ki nga xam ne moo war a doon candidat bi incarné le projet tànn yombul tànn éliminé la xaw ma nag ñaata candidat la ñuy am loolu guñ ci waaye buñ ci tollee xam naa yaqin ni war nañu mun a jàllale lu ëpp benn candidat
buñ leen jàngale nag ci candidat yi jàng bu dee candidat Bassirou Diomaye Faye jàll na moom mooy doon sama choix man mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porté projet bi mu doon candidat bi xam ne ci moom laa woo sénégalais yi ne leen wotel leen Bassirou Diomaye Faye mu doon candidat boo xam ne moom laa teg lox projet bi ci loxoom mu incarné ko en tant que candidat da xam ngeen parce que projet collectif la mooy élection présidentielle dañ naan si le rendez vous d'un homme avec le peuple moo tax collectif bi day jàppale góor nit kooku ñu tànn moo xam góor la moo xam jigéen la kooku nag sama tànneef day méngoo ak Bassirou Diomaye Faye tànn gi ma tànn Bassirou nag defe naa du bett kenn munoon na doon kenn ku nekk ci ñeneen ñett ñi nga xam ne préparé naa leen wanu ay vidéo ne mën na doon kenn ci ñoom di ko xaar nag ba ñu egg ci jamono jooju la fay xew ci diggante fii ma toll nii ci mois de juillet 2023 di wax ak yéen ak ba ñuy toll ci loolu muy mois de janvier tax xam ngeen ni liste ba nu mu gën saa gudd le 20 janvier da ko conseil constitutionnel di génne diggante fii ñu toll nii juillet ba 20 janvier nu mu tuuti juróom-benni weer la lu ne mën na fay xew bu dee du man de Ousmane Sonko may doon candidat bi ma ne ñeenti vidéo yi nga xam ne defar naa ko mën na doon kenn ku ne ci ñoom waaye ci bii vidéo ma biral leen ni Bassirou Diomaye Faye laa tànn muy tànneef goo xam ne dama wax léegi ni du bett kenn ci Sénégal yi du bett kenn ci waa bitim réew sax ñeneen ñëpp mënoon na doon ñoom mérité nañ ko am nañu sama confiance dama toog xalaat ci ay critère bu njëkk mooy candidat bi lan mooy profilam lan mooy melom ci li nga xam ne wàllu xam-xam la ñu koy profil intellectuel ci li nga xam ne wàllu formation la ci li nga xam ne wàllu jaar-jaar la ndax dama leen yàgg wax ni un homme politique dañ koy natt ci discoursam waaye dañ koy natt surtout ci parcoursam mooy politique du wax kese politicien boo jël mu ne la maa fi gën a baax maa fi gën a jub maa fi gën a set maa fi gën a bëgg réew waaye est ce que ci jaar-jaaram bu ñu xooloon jaar-jaaram méngoo naag loolu loolu tam sénégalais bu ne war na ci di bàyyi xel ndax njuumte ñu dal yépp ci tànneef li ko andi mooy dañuy topp rek waxu politicien bi waaye duñu xool jaar-jaar ñaareel bi nga xam ne moom moo moom lay jiital ci critère mooy expérience muy lu am solo expérience am na solo mooy nit ki jaar-jaaram lan la ko war a jox ci xam-xam ba ñu yaakaar ni war naa mën a jox réew mi ñetteel bi ma jiital mooy tamay tànn naka la méngoo li nga xam ne mooy infrastructure parti bi nga xam ne moo war a porté liggéey bi ma parti wala élection dafa am lu koy porté mooy machine bi appareil électoral bi élection dafa am lu koy porté mooy électorat bi ñiy dem wote ji nga xam ne ñëpp bokk ñi ci parti bi ñii bokk nañ ci parti bi ñii sympathisant lañu rek mooy dañaa bëgg dañ laa bëgg rek ngir yàlla wala dañ laa bëgg ci yaakaar bi ñu am ci yow ne mën ngaa defar réew kon loolu dafa am solo ma xool tànn bi may tànn bu naka ba ci ban dégré lay méngoog loolu parce que boo tànnee mën nga tànn koo xam ne profilam baax na lool waaye bu dee boo ko tànnee lenn ci infrastructure bi lenn ci base bi nga xam ne ñoom ñooy dem ci lu ëpp 16000 bureau de vote ci réew mi ñoom ñoo war a toog ñoom ñooy dem dugg di def porte à porte kër ak kër di def campagne dugg ci marché yi ñoom ñooy mobiliser électeurs yi wala lenn ci sympathisant yi nga xam ne
donte bokku ñu ci parti bi amna ñu yéne voter pour yeen bude botané ko jëm joju donte profil am bax na lool ci walu intellectuel ci walu diplôme ci walu loxoy set way bude boko tan tané mën na andi friction mën na tax ñenn ci ñi wara yeenu liggéey bi né gisunu suñu bop wala ñu gëdd ba dem bu bobay do ko tan ndax lool dafa am solo motax amna yenen anam yu doon nek tanef bi lañ koy dello senegal yi dello ko militant yi dello ko base bi dello ko senegal yi électeur yi laaj len ban plan ngeen ci xalat waye damay njott ni temps bi ak situation bi du ko may ñett yoyu dafa am solo ñentel bi nak moy keñay tan naka la mel ci projet bi naka la mel ci projet bi buma jëlé ñent critère yoy dinañ wax ni choix ma def ci Bassirou Diomaye du choix de cœur choix de raison la moy tanuma ko ci ciofel wala ci mbeugël wala ci parparlo way dama ko tan ci xeltu ma xelto ba dajali gis ni profil bi kuko jital ma and ci pouce ñeneen ñep ñew japp bi soit bi na yomb lool nam Bassirou Diomaye sama rak la ñep xam nañ ko Bassirou Diomaye duñu ñaar ben lañu mag mom muy ko xamne jamono ji ñu toll ma tok sama kër ni ñu bari ka dem mom mu nekk prison cap manuel la ko yobu prison cap manuel ciofel gi mu am ci man ba mënu té bopam mo ko andi ndax kër bu ñu nekk convoqué nañ ma ci tribunal wala xam ban xew xew mo amul buñ ma ne convoqué nañ ma ci tribunal ci la Bassirou mer ba bind textam ne magistrat yi dañuy jamm Macky Sall lool rek motax ñu yobbu ko prison Macky Sall may ñu seray dañoo toroxal seen bop ci kanam Macky Sall yeen magistrat yi bop lool motax ñu japp ko yaguma xamanteek mom impoy dama lañu boole gën sa gudd suma jumul 2007 wala 2008 lañu ñëkk gisé kon yarawuñu magandowuñu bay yalla moy def lool ciofel gogu yobbu ko ba yalla wërsëk na ko dom tuddé mako man mi té loolu suma jumul 2016 la won bay may tak ci fonction publique dañ ma tak ñu tekki ñetti semaine wala ñaari semaine yalla wërsëk ko dom tuddé mako ko koku kenn du ñu lamlamé sama digënté mom ci walu ciopel walu mboko sama rak la sama xarit la noné pat Bassirou mel ak man non la ñëne ñepp mel ci man Birom Souley non la ñu mel El Malik Ndiaye non la ñu mel Abbas Fall non la ñu mel même nga jé non la ñu mel etc Bassir ay frère lañu ay sœur lañu militant yi ma bëgg ba mu jaral leen lu ne té man xawma len té mosuma len gis ño ëpp sax milit ñi nga xamné xamna len dañu jéggema lolu moy passif nous sommes des frères et des sœurs yalla def nak Bassirou yegg ci fo xamné sama digënté mom du lo xamné dañ koy lam lam ba mu dugg ba ci suñuy famille ja so way and ak lolu yëpp nak Bassirou tanu mako ngir lolu nek tanumako ngir suñu amitié tanumako ngir li nga xamné doxna suñu digënté dédét man duma politiqué non dama len musa wax ni la jëm ci réew mi awma ci sentiment awma ci rak awma ci mak awma ci baye awma ci doon intérêt sénégal bu ngeen fàttali ko élection présidentielle 2019 bu ma démé ba biñona nga xamné palacio sam moy département bo xamné sama dëkku baye falané dama wax ak ñoom ne leen bu leen ma wooteel mukk parce que seen doom la bu leen ma wooteel mukk parce que seen mbokk la bu leen ma wooteel mukk parce que ñoo bokk xeet wala ñoo bokk gox déedéet waaw su ngeen may wooteel da ngeen may wooteel parce que jàpp ngeen ci la ma leen woon ci xam-xam ak ci jikko ak ci bëkk réew mi war naa justifié ngeen wooteel ma moo tax du ma tànn ci yàlla neex
dama tan ba ci rutti critère yi mo wax ma jital dengi moy bu ci ñeuk moy lan moy profilu basiru jomay ko ñu ne jangal sama faute ba am maîtrise def concours école bi ñu ne mo gëna kawé ci administration sénégalaise muy élan réussir ko dem def sa formation guen nek inspecteur des eaux liggéey fa liggéey bu mucc fay ko ba nek tay inspecteur principal am ay jaar jaar bo xamné kenn du ko wérante ci bir réew té liggéey ci bir impôt lu mat légui pratiquement 20 ans té kenn mënu taxaw né Bassirou Diomaye musna jël terrain mu jambour wala musna jël terrain jambour dama ko yag wax ci sama bop non mako wax ci sama bop la ko mëna waté ci Bassirou Diomaye fé jëm ni moma gëna juk man kon koku sude ci walu déontologie moy loxoy set bété na bor sude ci walu xam xam bété na bor da bañuy formé ñi wara yor état wala ñu formé Bassirou Diomaye fay té mu liggé nak en tant que haut fonctionnaire ci état bobu légui di xalé bo xamni ku ko xam rek intelligence am nga ko nawé Bassirou est un homme extrêmement brillant. Machallah. Depuis que je suis à l'école primaire, je suis à l'école. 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 Bassirou Diomaye fay bokku ci projet bi depuis le début ñima ñew woné ma dañu bëgg taxawal parti té il faut nga ñew buñ ma woy ba paré dama wo Bassirou Diomaye fay wo biram soulé djok wo aïcha touré wo numu touré ci comment ça s'appelle encore Jamil Sané sen mom mom bokk na ci ñi mo jël ci man ñom ñoo sub parti bi deug deug mo woñu li ñu ñew ne ma soudé yow dinañu bokk ndax fasiyene ñu won def politique ci suñu dund bëss bob ba kérok bu ñi def assemblée générale ba taxawal parti bi parce que du joxay mi ci projet bi ñu denk ko fi mouvement des cadres ba programme bi may wax Bassirou Diomaye mo cordé bi ñi bind programme bi ñuy wax moko bind and ak cadre parti bi ñu denk ko fi diaspora bi mo bolé ko kimilé ko ak mouvement des cadres bola ji wa diaspora kuy Bassirou Diomaye fédéral nga ko xit ba fan yéré passé wala ay wér ci gannaaw ñu gis ni parti bi jar na défarat jar na réorganiserat ma jël li nga xamné moy xolu parti bi li nga xamné moy coordonner activité parti bi mo téy parti bi la passé ñu mu bindo man dama leen né bañuy def parti bi dama leen né man duma doon président bo xamné day téy parti di gérer section yi di gérer coordination man bëgguma lool kon nañu ut lo xamne moy gérer lo poste secrétaire général passef koku mo xam parti bi mo yor parti bi moy coordonner ak département moy coordonner commune moy coordonner mouvement les femmes les jeunes les cadres les enseignants magi passef nitu daré moy coordonner avec les demandements de la diaspora kon koku xam na parti bi xam na ko it mu day ma jël lol tek ci loxo kon soudé par rapport ak projet bi muy deuxième critère bi Bassirou matalé nako ba mat seuk ñettal bi moy par rapport ak expérience ndax buñu wax expérience da ngay dégg nit ñi nan la ki comme d'état bu mag la ndax nekkon na fi ministre nekkon na fi directeur général nekkon na fi ministre d'état nekkon na fi mais lolou ça ne veut rien dire état
Donald Trump musul nek ministre musul nek premier ministre musul nek secrétaire d'état kenen président yu bari musu ñu jaar fofu waye expérience bi ñu gëna intéressé ñu moy est ce que xam nga état nu muy fonctionner lolu basiru jomay xam nako tax mom la jang lolu rek la jang est ce que am nga xam xam lolu kenn wërante du ko jang ngeen tok ci sétane basiru jomay est ce que say loxo set la kenn wërante du ko est ce que tay buñ la néwon état ngi ni suba ga démarrer peut-être minute bi sax mën na basiru jomay dina démarrer waye li gëna neex moy pastef projet la passé du ngirum benn nit motax équipe lañuy démé équipe kon ma japp ni expérience biñu soxla pour mëna yor réew parce que jomay yor na bu man seuk sénor biñ koy jox réew musul won yor réew ablaye wat biñ koy jox réew ñaar yoon da dugg ci gouvernement def fa quelques wèr gennat bay musul won réew soy xol président aduna bi newna ko xamne nekkon nga ci après d'état bi c'est-à-dire en tant que ministre wala gouvernement gi demam ñu bari musuñu jaar fofu te ñi gën ci président yi nak moy ño nga xamne jop ñu leen formaté ci système bi ba yaq leen lélé li ci ëpp ñi gën ci président yi moy ñoo kon ay gis wax ji day bari wax diiw am na expérience nit yag na ci gouvernement lan la fam ci experience randal alu rew mi complot jaay rew mi wa bitim rew ñun dañoo soxla lu bess lu yes lu and ak xam xam and ak fit parce que réforme ñu war def ci rew mi dafa lacc fit jëlat suñu bokk mo marsu ñu bokk dafa lacc fit waye dafa lacc bu ci xam xam mais dafa lacc lu xuy set dafa lacc ko xamne amul fenn fu la gaay mëna téy ba di la xuy lolu lepp dajé na ci basiru jomay muy luma leer du may nam la mi kon critère yi ma dajé yi ñu dajé li yépp bokku dajé dé mo nga ci basiru ñentelu critère muy bu mujjé moy choix bi nu mu gëna ri yomba expliquer nu mu gëna yomba layalé rek le gëné choix bi nga xamné jarul lay yu bari moy choix bi gën budé da nga wara choisir ba paré wara expliquer lu bari wara convaincre nit ñi li tax ma tan bi li tax et cetera té ñu nga xamni dañuy jégué élection ndax vidéo bi may def lu gën lu dul liste définitive bi gën na ba paré lañuy dox suñu digënté élection bi na gatt gataay bo xamni bo ci bëggé nekk di convaincre nit ñi wala nit ñi tassaro nga war leen dajalé wat di andi dina xaw metti da lolou gawmu ni li nga xamne moy porte mbir bi ci infrastructureu passer suñu ne tan nañu passeru jomay dina jaaj dina jaar ay lay ak ay wax yu bari waye luma gëm sax ni li sénégal yépp la nga xamne tay ñepp bëgg changement ta yaakaaré ko jaarale ci ñun bo né tan na passeru jomay dina ci am kenn ko xamne dina né incohérence am na ci du ci am kenn ko xamne dina obligé témat ni ko expliquer pourquoi kon lool yépp dajé na gëm naa ni suma tànné basiru li nga xam ne moo porté li ñuy def nii ndax ku ñu àndal rek da ngaa ñëw jàpp ci liggéey bi yokk ci li nga andi waaye ñun ñëpp xam nañ ni te loolu yàlla ko tudd nee naa rek duñ suñu mérite lay base bi dëgg mooy pastef ak infrastructure moo tax loolu il faut ma séddu ko ci choix bi naam te ñu ma tànn neneen buñ ci tollee dem leen outil fiche am na ci ñoo xam ne tey am nañu profil bu mucc ayib ci wàllu intellectuel ci wàllu jaar-jaar ci wàllu expérience ci wàllu dégg-dégg lii du choix boo xam ne dama koo jël ci parpalo rek wala kii moo ma neex bañu jëm nag soobe yàlla dañ ci yegg am na ci loo xam ne waxtaan naa ci ak yenn ñi nga xam ne bëggoon naa ñu dem jëli fiche wax leen bu ñu demee ba étape bu nekk lan lay méngoon ba bu ñu demee ba yàlla may ñu gagné bu ñu demee ba yàlla may ñu gagné am na loo xam ne du waxu mbedd duma ko wax fii mais na ngeen xam ni
lepp luñu organiser la ba paré té di ngeen gis ci wér yi ñew di ngeen xam ni lepp matuñu nak waye pratiquement lepp ay organiser lañ ko ba paré nek ñu tek ko ci temps motax suma leen né même gannaaw buñu gagné ba paré organiser nañ ko ba paré té bu soob yalla dina leppay ba ngeen war ma gëm kon tanef bi lolu la may ñaan nak xawmu yeen candidat ñoy jall rek mais benen candidat bu jall ma ngi lay ñaan nga nangu choix bi d'abord ba paré jëmbal ko wax ak sénégalais won len ni nangu nga choix bi and nga ci à 100% da deng ci dem ba jeex parce que wax naan ko ci premier vidéo passif du projet wu nit du projet wu mana sudul man rek ma xëpp ci souf budul man rek merna xamna sax ñi ma tan ñepp nak ne nañu dem motivish dañu dem déposer xamna ni kenn melu ci non waye nak dañuy fatelante rek ndax fatali ba te seytane dafa gaaw fakk nit may fatali rek man def na sacrifice bu ne djel na sama jëm sacrifier liguey sacrifier sama liberté sacrifier sama famille sacrifier lepp boudé nak sacrifier na lolou yépp téwul boudé intérêt bi intérêt général ak intérêt sénégal taxawna mané man mën na effacer wu pour ñeneen ñu dem kon waxu kenn warul xalaté nén kenn amul droit xalaté nén may ñaan ñëpp nak ñu jëmbal lolou wayé waxon na len ci premier vidéo bi rek ni amna ay schéma yu taxaw ndax dama nan ñepp nañu yenen candidat yeb nañu bayyi mu dess ben candidat wala dañuy bayyi yenen candidat yi ñu jëmmal ñu jappalé candidat bobu Bassirou Diomaye jëmono ci ñi wax ni maga kap man ñoy teud ndax bi fi ak bobu dinañ ko ba xawma ndax dañ ko bayyi mu def campagne bu dé maga fa ci ba jëmono joju xawma ci yoon dañ ko wara bayyi bu dé jëmono ci tegg nañ fofu ta man ter nañ ma nek candidat ta mom ñu dis ñep ko wara bayyi au nom du principe de légalité des candidats moy état de bolo tollo les candidats yépp d'autant que nak Bassirou fi ñu toll ni amul dara lu ko condamné détention provisoire la jaay doori mandat de dépôt détention provisoire até wuñu ko condamné wuñu kokku lokoy téé su ñu démé ba conseil constitutionnel ni ki mat na jité réew mi war na mëna nek candidat kokku état amatul droit japp ko dañ ko wara bay mu dem defi campagne waye li ma doon wax moy yenen candidat yi lama bëgg ci ñom lamay proposer bo pour le reste nit ñi nak mën nañu dajé waxtaan xol ndax bëgg nañ ko defé neneen waye suma sañoon yenen candidat yi té ëpp ñu ñent dadi bu dé li ñu am ci candidat yi matul 5 bu dé so génné Bassir mi ma tan yenen ñi matul ñu ñent dama ñaan lima japp man moy dañu wara maintenir sen candidature ndax day gëna day yokk rek suñu capacité communication waye ne sénégalais yépp xamni bu watpa joté ben Bassirou Diomaye dañu wara waxtel ñeneen ñi nañu maintenir sen candidature mu gën ñoo yokkal temps de communication gën ñoo yokkal temps d'antenne ci lay jall RTS waye gëna diversifier également possibilité ñu am ndax bu dee ci candidat yi ma tànn kii Thiès la dëkk kii dëkk Malikounda kii dëkk Linguère kii dëkk Daara Djolof ka ca des dëkk num tudd ci Ziguinchor kii dëkk et cetera mun nañu bokk def campagne def benn caravane nga xam ne dañuy maximiser suñuy moyens ku nekk sa temps d'antenne bu jotee nga wax sa 5 li loolu sa 10 minutes xam nga temps d'antenne bi ñaar lay doon caravane boobu mun na sionné le Sénégal ensemble mais mun na am fu ñuy toll kenn ku nekk ne léegi maa ngi jël tel direction wala maa ngi dellu fu ma dëkk moo xam 5 derniers jours yi la wala 7 derniers jours yi maa ngi dem ci zone bii mokkal foofu mu gën a mokk waaye lépp campagne bi weesu ñu def ko ci cadre programme commun bi ñu yor muy programme Sonko 2024 loolu sama gis-gis la waaye loolu ubbi naa ko
ba coalition bi mëna tok waxtan waye candidat yi ñom ñepp ñu xol seen bop ku nekk xol lim bëgg ku japp ni lool mëna ci dugg fo salam ku japp ni mom dafa bëgg baye candidature waye day ñew rank ci gannaaw jomay man ngir fu def campagne ba légui baax waye sama xalaat dañ la joxe bobu opina ko boyal nako baye ngir mëna ci waxtan tan la nak jomay fay xamna ñiñ ko sétal ñu ñu ci mëna wax dul dëgg ci soxor ci mëna sos seen dund yëpp sos la dinañu fay ay nit def nañ ko ci Ousmane Sonko ay ati at teewul lool dafa yokk day Ousmane Sonko ci askan buñu démé ba xamni nak seen pexé soti na ba téré nañ Ousmane Sonko nek candidat keneen ko Ousmane Sonko tan di ngeen dégg lu ne ci moom ku bon la ku soxat la terroriste la salafiste la bëggul sëriñ si fa mu dëkk sax kenn du ko fa xool nangam du ne di ngeen ko dégg waaye seen mënin la jikko ngeen baal ma ci kaddu gi jikko naafiq la ndax booy xool ci alquran li ñuy wax ci jikko naafiq loolu bokk la ci lool moy seen jikko lool rek lañu fa sos wax lu bon fay ay nit ñu bind fay ay nit ñu dem ci télé di wax waaye sénégal ay yewu nañu yewu goo xam ne looy gën a yokk ci nit rek sénégal yi di ko gën a yëkkati ñoom ñooñu ñëpp boo leen dajale ko man maa ko wax teg leen ci benn balance jël Bassirou Diomaye teg ci beneen bi Bassirou Diomaye mooy wàcc ñoom ñu yëkk kon dama bugg wax sénégal yi ni proposé wu ma leen koo xam ne mën nañ koo sikk ci dara sénégalais 150% la xam réew mi bëgg réew mi di ko jubba jub ku jàng ba xam li mu war a xam yépp liggéeyal état bi dugal fi ay milliards yi milliards te mus see jël dërëm suñ yëpp te réew jàmb kookee laa leen dégg mooy suñu candidat te bu soobee yàlla keroog le 25 février mooy gagné élection bi dès le premier tour gagnel ñu ko si suñu tour ñun ñëpp inshallah ci gannaaw bu ñu defee li ñu war a def ñun ñëpp mooy tàkk suñu dig may dellu nag di lancer un appel à tous les sénégalais de tout bord projet bi seen projet la de pastif amul frontière nit mun na toog xalaat ni ah ñii de est ce que su ma demee duñ ma dàq est ce que su ma demee am naa place ci projet bi wala maa ngi faroon ci fii wala maa ngi faroon fële est ce que su ma demee dinañ duñ jàpp ni mënguwuma ak ñoom déedéet parce que ànd naa ku nekk fii talal loxoom ñëpp lenn rek lañu laaj kenn ku nekk boo ñëwee nangul règle yi mooy ñu ñëpp dañoo war a ànd suppi réew mi li fi xew mënul wëy randal xalalu réew mi détour ne ay milliards dugal sa poste ak sa njaboot wala yóbbu ci ay banque denc jamono jooju jeune yaa ngi bëgg a dee dem signé contrat bu la neex ñu jël ak lu réew mi yëpp droit bi génn yóbbu ñun ñu toog fi di sukuraat te ku bëgg a gém seen réew ñu nag doo fa dem tënku ñu tënku boo xam ne suñu koom seen loxo la nekk suñu koom seen loxo la nekk suñu koppar sax seen loxo la nekk ñun moomuñu fi dara loolu la ñu bëgg mu jeex ku ànd ci loolu boo ñëwee ànd ci fas yéene ñu ànd liggéey ci loolu am nga sa place ci projet bi kon maa ngi tendre sama maa ngi talal sama loxo ñëpp bu ñu buñ ci eggee candidat bu ñu rëkkale te nga nekkoon ci candidat opposition bi talal nañ la suñ loxo di la woo nga ñëw dugg ci projet bi bu dul ay condition yooyu teg jaru ko du marchandage réew mi lañ jiital waaye bu ñu yàlla joxee réew mi kenn ku nekk ci na nga toll ak li nga war a mën a yor dañ la dénk nga liggéey waaye nga liggéey ngir yàlla rek ak liggéey ngir yërëm askan wi la nga ci war a am ci payoor di nga ko am te yem ca ba ca yokk dara la nga ci war a am ci payoor da nga ko am te bañ cee yokk dara loolu lañu woo sénégal yëpp amuñu ci barrière amuñu ci frontière intellectuel yi engagement dafa jot de réew mi ko laaj
intellectuels sénégalais ndax dañu am intellectuels yo xamné machallah tabarakal ta engagé nañu ci cette façon ndax lu xew ci rew bi nañu joxe sen xalat waye dafa jot 2024 bi tourna la bo xamné waruñu ko raté dafa jot ngeen gëna soop wa diaspora mom chapeau yeen mom su ñepp melone yeen heure bi kenn waxatu duma len wax dara les acteurs politiques la société civile ñepp ñu leen talal suñu loxo les mouvements citoyens ASC sax xewuy 2024 dafa waro doon lo xamné sénégalais ñoy wone sen bop won aduna bi yépp nak ñu sum un peuple fier ta xam nañ ñi bëgg xam nañ ci ñu bëgg jëm 2024 moy doon suñu vraie indépendance le 25 février 2024 ci la suñu vraie indépendance di démarré kon buñ ko raté ñu ngi leen gërëm di len sante di len jaajëfal di ñaan yalla mu yokk sutura ci réew mi yokk jamm ci réew mi di ñaan yalla vidéo bi ah yalla bu buñ ko mësa tek ba ngeen war ko déggu ndax buñ ko tege rek moy lañ ma yéggaloon ni ñoom ña nga ca loolu loolu am na waaye bu amee duñu wàññi dara ndax ñun yàlla rek lañu gëm te réew mi rek lañu bëgg kon yàlla ñu yàlla jàppale jàppale leen def jàmm ci réew mi def ci progrès ak prospérité waaye yàlla du soppi ci mu réew du waa réew mi mën a soppi ci seen bopp alquran moo ko wax yàlla mandu na mandu boo xam ne la yughayyiru du soppi ci mu réew loo xam ne waa réew ma ci boppam ñoom waroon nañ ko mën a soppil seen bopp bu ñu wanul yàlla ni bëgg nañ ko yàlla seetaan bi waaye dañ ko yoon ni bëgg nañu waaye jëf nañu sax bu ñu jëfee nag comme bir mbisas bu mënatuñu ba ne mata nasrullah yàlla day ala inna nasrullahi qarib buñ demee ba mënatuñu ba ne kañ la yàlla di ñu wal yàlla doog ñu feeñu rek mais tant que défaut yàlla dalay seetaan jëf nag dafa jot sénégal te jëf jooju ñu ngi ko war a mandargal le 25 février bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.